Bonjour chers téléspectateurs de la télévision Paco TV, merci de votre fidélité et bienvenue dans votre émission Revue de la presse. Comme son nom l'indique, Revue de la presse consiste à vous amener toutes les actualités de la semaine en semant tous les coins et recoins du pays afin de vous amener les mêmes actualités. gën ji ñoo lay fekk kenn ku si ne fi nga toog li la ko nuyoo di asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu si mbégte ak bànneex waaye itam di nuyu mboolem kilifa diine kilifa aada nekk ci réew mi di sàkk su ñoom ñaan di leen ñaanal di leen dal ak jàmm si émission bu mag bi nga xamante ne moom lañ tuddee Revue de la semaine fii seen télévision Paco TV ngeen koy am samedi bu jot la ngeen ànd ak ñun ñu leen tëttal actualité yi nga xamante ne am na si semaine bi lundi ba vendredi waaye tamit doo laata ñoo tàmbali dañuy nuyu mboolem kilifa diine kilifa aada nekk ci réew mi di sàkk su ñoom ñaan di leen ñaanal waaye di nuyu doxalin ci poste santé yi case de santé yi dafa nemmeeku bépp malade bi nga xam ne jamono bi yaa ngi fa tëdd ñàkk wér tëddal la yal na yàlla wéral la si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye doxalin si bërëb bi nga xam ne jombul kenn muy bërëbu prison yi dafa nemmeeku bépp prisonnier ak prisonnier di leen ñaanal yàlla bi ñëw na tam yal na ko yàlla tegg yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di ñaanal la ko jaale ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu tëdd si kër bu mag ba di leen ñaanal yàlla xare leen àjjana suuf seen kaw ba léegi mën ak yërëm yàtte seen bàmmeel léegi rek di daal yaatal li nga xamante ne moom mooy revue de la semaine li ñu koy commencé moom mooy coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne jamono bi nemmeeku nañ ko si seen coow bi nga xamante ne si biir coalition bi loolu lan moo ko wund ak lu ko waral mooy président Macky Sall mi nga xam ne moom mooy njiitu coalition bi ginnaaw ba mu tàbbee Amadou Ba def ko moom muy parti coalition muy njiitu parti coalition bi ba tax na si loolee am ñi nga xamante ne ñoom ñooy militants yi ñeen ni maire ba futu ñii di xasante di xuloo ba tax na rek ñeen ñi di démissionné ñi nga xamante ne tamit d'accord nañu si soit président bi ñoom ñoo nekk si wetu président mais ñeen ñu si bëri nemmeeku nañ ko ñu ngi démissionné xuloo bi xeex bi tout le monde foofu si coalition Benno Bokk Yaakaar si tàbbi bi nga xamante ne moom la ñu tàbbi Amadou Ba mooy coalition Benno Bokk Yaakaar si élection présidentielle bi nga xamante ne moom la ñu jëmal beneen ñu wax si leneen des si politique ba tey rek ñu ngi si parti Pastef ñi nga xamante ne jamono bi nemmeeku nañ ko si ndërmeelu lool tax na rek ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk parti bi ñoom it ñu ngi clamé si ëttu attekaay bu mag ba di cour suprême pour ñu delloowaat leen seen parti bi nga xamante ne tas nañ ko ñenn seen ay militants ñu ngi seen si prison yi caabi fete leen ginnaaw ñu ne loolu duñ ko seetaan mu ko donte bu nekkee sax seen président seen njiit mu ngi si guddi bu bër seetagul muy Ousmane Sonko waaye itam ñoom ñu ne duñ toog di croiser les bras mukk dañuy daal di wax li nga xamante ne moom mooy seen ñu xool ba ñu delloowaat leen seen parti ñu mën a tàmbaliwaat seen activité loolu tam bokk na si activités yi nga xam ne nemmeeku nañ ko si semaine bi passé ñu ñëw si tournée nationale bu président Malick Gakou mi nga xamante ne mi ngi def tournée nationale am fi nga xamante ne moom mooy si réew mi jamono bi jógewu na fi dem ba Louga fas yéene def tournée nationale am waaye itam ba ñu nemmee ko tournée bi moom président Malick Gakou ak ay ñooñam yi nga xamante ne ànd na ak ñoom gis nañu si tournée bi moom président gis nañu caravane bi téye nañ ko fi nga xamante ne moom mooy sa ndànd ngir yenn si ay takk der te nañu caravane bi sa ndànd ba ñu fa jugee dem nañu ba Kébémer tamit gis nañ tamit takk der yi daal nañ leen sonal foofu noonu lool si li nga xamante ne moom mooy tournée bi ba tax na rek moom la ñu nemmeeku jafe-jafe yooyu la ñu nemmeeku si tournée président Malick Gakou di tournée nationale bi mu war a amal si réew mi ñu wax si leneen xale bi nga xamante ne foofu sa Joal ñaari athlète la am si quartier Caristas de Joal nemmeeku nañ ko ne ko dafa ñàkk bakkanam si benn oto bi nga xamante ne dañ ko daal di bàyyi noonu abandonné ko kenn newu fi ba takk der yi ñëwee gis nañu xale gi rek moom moo fa nekk waaye tamit àndut ak bakkan ñu ngi si enquête googu noonu xam naa rek dinañ leen ko gën a yaatal si suñu yeneen jotaayu émission ñu wax si mouvement Y'en a marre bi nga xamante ne manifestation bi war a amal démb si ajjuma bi jëlee ko 15h ba 19h foofu sa place de la nation ñu gis ne préfet du département de la région de Dakar dakkal na bi les manifestations lu mu si wund mooy mën naa am trouble à l'ordre public ak dem ak dikki bu taga tembe daal di nañ koy nemmeeku moo tax mu daal di arrêté li nga xamante ne moom mooy manifestation bi war a am si mouvement Y'en a marre bi mu war a def vendredi bi passé muy démb tombeek le 14 septembre ñu wax si gàmmu Tivaouane 2023 ministre de l'intérieur Antoine Félix
Papis Dione moom it daal di nay daal di nay wax Serigne Mansour Sy Djamil ne ko sécurité bi dina doy sëkk si gàmmu 2023 bi foofu sa Tiwaawoon na xel dal ndaxte gàmmu Tiwaawoon bi doonte bu nekkee lekk ak naan mi ngi fa ndox yaa ngi foofu noonu nit ñi dinañu dem di ziyaare ji loolu rek doyul lan moo mën a doyloo li nga xamante ne moom mooy gàmmu muy sécurité bi nga xamante nemmeeku nañ ko war nañ koo nemmeeku si gàmmu bi ba nit ñi mën a def seen ziyaare si anam bu mucc ayib. ñu wax si sport nawetaan bu Thiès nemmeeku nañ ko foofu noonu ne lépp dañ ko aj ba jëmmi jamono lan moo ko wund ak li ko waral mooy dañoo gis ne nawetaan bi ba mu tàmbalee ba léegi yenn si ay quartier ñu ngi day xiroo ak ŋaayoo ba tax na rek doonu li nga xamante ne moom mooy arrangé ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk bi la organisation ba tax na xam ne fu loolu doonul lu nga xam ne mooy jib na kër ñu daal di arrêté li nga xam ne moom mooy nawetaanu championnat 2023 foofu sa Thiès kaay benn dëkk ñaari kaar ba ñu réglé problème bi nga xamante ne moom moo xew si diggante yenn si AIC yi nga xam ne ñu ngi xiiroo ko ŋaayoo si njiitalu organisateur yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk bi les organisation mas ñu wax si ñu des si sport ba tey wax si li nga xamante ne moom mooy match amical bu war a dox si diggante Cameroun ak Sénégal ñu war ko amal altine le 16 octobre 2023 foofu sa stade Baliat de Lens bu diggante 20h30 foofu sa stade Baliat de Lens 16 octobre 2023 si match bu dox ci diggante gayndewu Sénégal ak gayndeyu Cameroun gëj nañoo daje depuis sa CAN 2017 muy seen première match amical bu ñu war a daje foofu noonu sa stade de Lens li mu tukkee woon li nga xamante ne moom mooy seen émission revue de la semaine mooy actualité yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko fiile si bés bi buñ ne bés bi nag wax nañ altine ba àjjuma mooy lu yéenekaay xëy fësal si seen activités yi nga xamante ne def nañ ko ak seen actualité yi nga xam ne def nañ ko dañ leen jox rendez-vous c'est tout pour aujourd'hui nous vous donnons rendez-vous samedi prochain sur la chaîne Paco TV, la chaîne des leaders.